ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي أبقي ليالي عليهم وزور ما مثل هذه بواد والغدوات كانوا عباد الميزان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ñu ngi gisee jotaay bi tey tombeeg juróom-ñaari fan ci weeru décembre ñu jëm ci bisu xasida yi ñu war a amal fii ci Italie te muy bis bu mag ci waa ahlu xasida te gannaaw bi sëñ bi waxee karaamati xattu yat yi lim doon ci bëri léppam di xasida yi tey ñu jóg ngir màggal bis boobu noonu ñu àndandoo ñun waa télévision yëpp ngir jëm ci bis ba ñu koy defee ci Milano di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dëpp lañu ci ak ngërëmal sëñ bi ñu def ko ci taw féexam ak tay siiram dajee ci ak ngërëmam ak suñu tuwaay ñu ànd suñu jëwriñ ñu jëm ci bis ba ñuy laaj suñu jëwriñ ba Abdoulaye Ndiaye di jëwriñu daayiratu Mafatihul Bichri ci diggante télévision ak Ponte di Piave mu ñëw ànd ak ñun ngir jëmmal bis ba ñu di ko laaj nan la gisee taxawaay bis bi ak lan moo ci xalaatam Baye Abdoulaye bisimilah. waaw kay sëñ Modou ñoo lay siyaaru bu baax te delloo nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokk taal Sëriñ Tuubaa waa fédération Touba télévision ñoo ngi leen di siyaar di leen nuyu di leen balaax yéen ñëpp te di leen balaax di wax ne tey mu ngi dëppoo ak 27 décembre ñu jëm ci guddi xasaayid décembre le 7 décembre ñu jëm ci guddi xasaayid gi bu mag guddi gu am solo ci yoonu murit ñu fas ki yoon a dundal ñëpp ba tax ñu jël ñaari kaar jëm ci gis ba kon ñoo ngi soññ su bopp ci liggéey bi di soññ mboolem taalibe yi yëpp di ñaan suñu dafa tawfeex Sëriñ Tuubaa ji ba lépp luñ ci wuti ñu am ko te amaale ci te fasaale ci mboolem jullit yëpp rek barke sa amul Xaadim way sëriñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp di balaa wax ñëpp wasalaamaaleykum. jërëjëf Baye Abdoulaye ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangu ñaan yëpp ak Xaadimu Mustafaa te ñu yegg ca ak tawfeex ak tal kon dañuy wëlbatiku rek feggoo ak suñu jawriñ sëriñ Babacar Bey di jànkat xasida bu mag ñu di ko laaj ci bis bi ban yëg-yëg la ci am ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw Maraxi TV ñu ngi leen di siyaare ñëpp di leen siyaare si bis bi waaw comme bis bi diñ ko xamee rek saa su ne ñu koy defee rek fii nii ci Italie bisu xasida yi lu am solo ñun amuñu leen lu xasida yi ndax bu jotee ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu yitt yëpp ñëw dem si xasida yi ñu ngi ñaanal ñëpp nag kenn ku ne ñi amul yéene dem ak te demuñu ak ñi ñëw ñëpp kenn ku ne suñu borom defal ñu saaxa daaree ni defal ñu kenn ku ne li nga bëgg yàlla defal ko barke xasida yi ñu ngi siyaare ñëpp nag di ñaan ñi fi tax a jóg taxuñu kenn ku ne bàyyi si te nga dem fa yàlla dafa ñëw ci barkeb Cheikh Amadou Khadim ñu ngi siyaare ñëpp di bëgg ñëpp ñu ngi tuub nañ wér-wér. Agasa sëñ Babacar ñu ngi lay delloo cant bu baax a baax di ñaan suñu borom nangu ñaan yëpp ak Xaadimu Mustafaa te ni nga ko waxee rek li ñu tax a jóg ñun ñëpp ñu xamee ko noona te bu ñu demee jiim ca taxawee noona te di ñaan suñu borom defal ñu ci ak jàppandal ba ñu mën koo defee noona te tase ci bëggug sëriñ bi. kon ñu ngi taxawaat ak jeneen jëwriñ di sëriñ Moustapha Niang bokk ci kuréel Touba télévision ku waa Ponte di Piave ñu ànd nag waa Touba télévision ñëpp ngir jëmmali bis ba ñu koy laaj yëg-yëgam ak taxawaayam ci bis bi nan la ko gisee. asalaamaaleykum ñoo ngi ziar ñëpp di masaw yi ñëpp yow ak bis moom wax yàlla dëgg rek ñu nekk da wala ci yëpp wax yàlla dafa nekk bis bu mag si ñun surtout ñun jàngat yi fas nañ moom moo tax daal
dëgg yàlla moom mbégte daal la ci am moom mbégte bu rëy waaw. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu ngi sant bu baax a baax ndeysaan mbégte moom yaatu na ndaxte mooy sunu mandarga mooy sunu yëf ndax xasida yi moom ku ne xam na ko nu mu fa demee ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm mbokk yi comme ni ñu ko xamee rek ñu fas yéene ànd ak suñu jëwriñ suñu jëwriñu bopp di Serigne Khadim Diop di jëwriñu Touba Ponte di Piave di jàngkatu xasida ñu àndandoo ak moom nag comme nañ ko ànd ak suñu Moustapha sànq ànd na waa Touba Treviso ngir màggali bis bi ñu koy laaj xalaatam ci bis bi ak yëg-yëgam naka la gisee Serigne Khadim bisimilah. waa kay mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax leen siyaare bu baax ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal mooy bisub xaside yi ni ñu ko gisee nag dañoo jàpp ne lu war la ndax xaside yi fi mu toll daa jot sëkk ñu wane ko wane gi sax xëy na ak màggal ko lay doon rek waaye borom bi ko bindee ko njëkk wane yëg-yëg bi ñu ci am nag muy mbégte rek la ak mbégte ak kontaante lool wax dëgg yàlla di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu fa ñaan mu nangul nu ko te dogal nu yàgg koo fekke lool yàgg koo taxawee te lépp lu ñu ci def rek mu nangu ko ci barke Sëñ Tuubaa. ndeysaan Serigne Khadim ñu ngi lay sant bu baax a baax wax dëgg yàlla comme ni nga ko leeral rek noonu lay may ndaxte sëñ bi moo ko wax karaamati xattu yeddi ci mbindam la bokk wax ne kitaabati kabatatil kataayib wa saxsaat man la yora bi taayib te mbindam moo fànq lépp loo xam ne naroon naa andi ay gàllankoor te lépp lu ak jàpp ndaal ci ñun moo ñu ko defal kon amuñu ak payam lépp bu ko laajoon ci ñun des ko war a def di ko ci sant di ko ci kañ yàlla ci yàlla defal ak dégg ak topp defal ñu ci ak tawfiq ak taysir ak Sëñ Tuubaa kon mbokk yi ñu ngi leen di ziarat bu baax a baax fas yéene ànd ak suñu jëwriñ sëñ Modou Ndoye di jëwriñ ci liggéey bi ci waa fédération Touba Treviso ñu ànd ak moom ni daan ànd ak moom chaque année rek ci ngir jëmmali bis bi ñu koy laaj Baye jëwriñ sa yëg-yëg ci bis bi ak sa xalaat. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi kontaan di am mbégte ci bis bi nag wax dëgg yàlla def nañ ko ni ñu ko daan defee xëy nañ suba ñoo ngi mbokki taalibe yi yëpp ànd ci jëm ginnaaw bis bi nag rafet na gën na fee taarooti ndax ni ma ko gisee daal at mu jot daal sax li daal la ñuy wax naan tànk Sëñ Tuubaa mbirum Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ren moom yokk na mbooloo mi kii na wax dëgg yàlla ñoo ngi sant bu baax a baax def nañ ko ni ñu ko daan defee organisé nañ ko lépp daal mat na daal incha allah ñoo ngi fas yéene dem nii ñoo ngi nii ci gaar yi incha allah bëgg a dem def joxe farata ji ci ñëwaat jam ci kii ñoo ngi sant ñu bu wér nag ñoo ngi sant bokk taalibe bi yëpp ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew fi ñoom ñëpp ku ci nekk ñoo ngi lay sant di la gërëm daal jërë ngeen jëf. ndeysaan Baye Dior ñu ngi lay sant bu baax a baax noonu la suñ moom mbiram lépp kanam rek lay jëm li mu naan teyam dina day gàcceel démbam mooy dëgg gu wér peng yàlla ñu yàlla defal ak dégg ak topp te liñ ci wut lépp mu defal ñu lu kaw suñu jox ak suñu Tuubaa kon dañuy ànd ak sunu yaay Bintu Ndiaye di xam ne moo jiite soxna yi ak daan ànd ak ñun comme ni ñu ko daan defee ci année yi passé yëpp di ànd ak ñun ci bis bi di ko ci lu ko màggal lu ko jëmmal lu taaral bis ba noonu la ko defee waat ren ñu fas yéene ko ànd ak moom comme année yi passé yëpp kon ñu koy laaj soxna si xalaatam ci bis bi noo gisee bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay ziar sëñ Mouhamed Fall di ziar waa Maraxib TV ñuy wax ne rek xanaa am kontaan rek bu baax a baax comme ni ñu ko daan defee at mu jot ñu ànd ak yéen gunge leen ci bisu xasida yi ren jii di fukkeelu at ak juróom 2019 ñu fas ko yéene àndaat ak yéen comme ni ñu ko daan ànd ak yéen di ñaan suñu borom yóbbuñu ca bis ba ci jàmm ak salaam ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm lépp lu ñu fay sàkku rek suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njort barke Seexul Xaddim di ñaan yàlla rek ñu yàgg koo teew ay at yu bëree ndax bis la boo xam ne daal bu ñëwee daal da nga yëg ne mbégte mi day yokk macha allah da ngay am mbégte sa bopp ba boo demee ba ci saal bi lay mel ne yaa nga àjjana macha allah sa xol day sedd ba nga xam ne boo fay jóge sax loo yëg ne bis bi jeex na
doo sonn doo bëgg mu jeex ñu ngi ñaan yàlla daal ñu yàgg ko def ay at yu bëree bëree te at mu ñëw dàq at mi passé dàq Serigne Touba jërëjëf. amiin bak sëñ Tuubaa amiin sëñ bi di wax dëgg yàlla ni nga ko waxee rek noonu la demee mbiram moo neex booy dem da nga ko yàkkamti boo fay jógee doo fa bëgg a jógee ngir mbégte ma ngi cee àndal yàlla na ci yàlla defal ñu yàgg koo fekke te yàgg koo jëmmal yàgg koo taxaw bak sëñ Tuubaa mbokk yi ñu ngi ziar bu baax a baax ak ñu fas yéene ko wéyal liggéey bi ni leen fas yéene ànd ak yéen ak Maraxib TV ba ni bis bi mate incha allah rabbi di leen bëggal ci xasida yi ak reportage yëpp ñu ànd ak suñu jëwriñ Serigne Bara Diop di jëwriñ ci Touba Télévision di am passeef ci mbir mi taxaw ci bis bi ba mu tàmbalee ba fi ñu toll nii ñu koy laaj suñu jëwriñ fu liggéey bi toll ak nu ngeen taxawee. waaw sëñ Modou maa ngi lay delloo siyaar baax di la bëggee di la siyaarawaat ci bis bi bu baax a baax di siyaare mboolem ñi nga xam ñi ngi bëggee Maraxib TV ñëpp ak waa Maraxib TV waaw di am mbégte mu yaatu rek ci bis bi nga xam ne ata ñi nii ñu koy waajal ba tey jii mu agsi ci bis bi nga xam ne ñi ngi ci jëm ne jógee télévision ànd ak suñu ñaari kaar ak suñuy kilifa ci biir kaar bi suñuy waajur yu góor yu jigéen ak suñuy mag ak suñuy rakk ñëpp ci biir ak waa kuréel gi nga xam ne ñu waajal nañ ko waajal bu am solo ñu ñëw rek ñun dem fas yéene rek daal di lépp lu ñu fa def rek fas yéene ci dajeeg tawfeex Sëriñ Tuubaa di ñaan mboolem fa waay man di nekk rek nga bokk ci barke xasida yi waaw waajal nañ ko waajal bu am solo daal waaw fas yéene faa dem ci jàmm ak salaam rek te fas yéene faa jëriñ ci barke xasida yi. sëñ Bara ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xaw amoon beneen laaj boo xam ne itam fas yéene woon na ko baaxee bis bi chaque année waa télévision dañ leen ciy xaar ci wàllu njàng ma ci wàllu yar bi seen comportement ci bu ñëwee ci bis ba ak seen taxawaay lu waral loola sëñ bi. ndeysaan murid xëy na am na loo xam ne tawfeex Sëriñ Tuubaa moo ciy dugg xëy na yar bi sax xëy na des na ak yooyu waaye xaar gi nit ñi di xaar ñun sax xamuñu ko ak lu tax ñu ñuy xaar waaye mbiri Sëriñ Tuubaa moo mel noonu jamono bu ne rek daa am fu mbir yi day mel ne daa am fu ñu féete jàngum xasida mi nag daa mel ne maam daa cosaan la da caa am solo loolu cosaan la loo gis ne cosaan la da caa am solo ndax mooy base bi mooy téye mbir mi ñun nag daa mel ne suñu borom la ñoo xiir ci lépp rek ci wàllum njàng xasida ci cosaan la dañ koy jël mboolem daaj bu mën di doon moo tax xëy na cosaanu njàng barke bi ci nekk ak mag ñi nga xam ne daan jàng Sëriñ Tuubaa jeexital yooyu ñu maanaam lañ amoon barke ba jeexital yooyu mooy des ci doomu aadama yi ba nga xam ne buñ digloo daaju mag mu am lu ñu leen jox am fu mu leen yóbbu ba jamono bu ne ñu koy xaar ci waa télévision ren nag bokk na ci daaj yi nga xam ne waajal nañ ko lu ci mel ne li ngeen xaada sëñ Mayib Gueye ak Moqal bu Kaaw sëñ Saalu Thiam ñaari daaj yooyu lañ waajal ngir buñ àggee daal koy yóbbu te bis ba day ñaan daje si tawfeex Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. dèjà macha allah loolu de mooy mbir mu ne aslu ba cosaan la da cay suyee waaw yàlla nañ ci yàlla defal ngërëma sëñ bi suñ tas ak tawfeex ba Sëriñ Tuubaa ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñun ko baaxoo defee rek ñu ànd ak suñu yaay Asu Diop di suñuy jëwriñ di suñuy wayjur ñu ànd ak ñoom bés bi ni ànd ak suñu wayjur yu góor yi noonu la ñu àndee suñu mbokki soxna yi itam ñuy bëggee xasida yi di ko safoo ñu leen ci laaj ci ñoom it seen gis-gis si bés bi soxna Asu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi siyaare mboolem ku jëm si bisu xasida yi bu baax a baax di wax ne nun mbiru sëñ Touba rek moo nu yëkkati te xam ne sëñ Touba rek moo nu ñor kon jaajëf. soxna Asu ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñu yàgg ko ànd barke sëñ Touba kon soxna si ñu lay laaj noo gisee bis bi ak taxawaay bi. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal bis bi ñu yàgg koo taxaw yàlla yokk fi ci yoon man bi ak Seydina Muhammad yàlla jàppale leen defal leen gudd fan ak wér ak tawfeex ak tayseer ak seen wàll kontaan nañ bu baax si bis bi. soxna Marème ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal kàddu yi am na solo xayrul kalaami maa xalla wa dal la kon ñuy siyaaraat bu baax a baax soxna Awa ñu ngi lay ziar bu baax a baax nga xam ne mooy wayjuru soxna Serigne Abdou Khoudous ak seen Cheikh ñi nga xam ne ñooy tout tànk yi ci kuréel Touba Télévision mu ànd ak ñoom nag ngir jëmmali bis bi ñu ngi laaj taxawaayam ak gis-gisam ci bis bi ni mu ànd ak gone yi war ñoo gunge ñu jëm ci bis bi ak suñu Touba. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
kontaan nañ trop macha allah waaw ñun de dañoo jóg rek di gunge tout tànk yi di leen jàppale di ñaan yàlla yokku leen a dëgëral rek waaw kontaan nañ trop nag ci bis bi ndax sëñ bi moom lépp lu waa ji def ci moom rek doo ko réccu te tànki kanam la am amul yu ginnaaw waaw dañuy ñaan yàlla lépp luñ ci fas rek sëñ bi nangul ñu ko ñu yàgg koo teewee nag mu ànd ak wér ak kàttan gu yokk jërëjëf. soxna Awa ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ñaan suñu borom nangu ñaan yëpp te bool ñu ko ak Xaadimu Mustafaa gis nañ ne yow yaay waajuru Sëriñ Cheikh ak sëñ Abdou Khoudoss ak pas-pas bi nga amoon taxawaay ban yóbbu woon nañ Sénégal ci gone gu nekk ci réew mi ak réew mi tëdde ñu demoon Sénégal jàngi ba xam ñëw bi ñu ñëwaatee bàyyi woo leen ci seen coobaree bopp waaye na nga leen a xiirtal ci mbirum sëñ bi comme ni nga ko waxee sànq ne mbir sëñ bi amul tànki gannaaw tànki kanam daal nga xiirtal leen ci ak defal leen ak bëgg ba nga xam ne ñoo bëgg leneen lu dul xasida yi noo dundee loolu ak yan coono nga ci jànkonte yan coono nga ci am ndax jafe woon na ci ji ma dund loolu ci fii ci réew mi wala déet ak bi ngeen amee coono yooyu ba pare nga gis leen ñu taxawaay bu rafet bokk ci kuréel Touba Télévision nga xam ne ñu ngi leen di dégg fu ne ci monde bi ba nga gisee ñu ciy góorgóorlu am ci Pastef ban yëg-yëg nga am ci loolu soxna si. waaw ñoom de waaw comme ni nga ko waxee rek ñoom Sénégal lañ nekkoon fa lañ jànge ji woon metti woon na nag ndax xam nga waajur moom fu mu nekk bu sañoon doomam nekk fa waaye nag boo xalaatee la ñuy def it jàngum alxuraan rek sa xol day sedd ndax ñun alxuraan mooy dëkk loolu lépp nag ñu koy sant seen papa ndax seen papa ci taxaw ginnaaw bi ñu yàlla jàppale seen papa moo ci taxaw daal moo leen jàppale ci njàng mi jàngal leen ñoom ñëpp alxuraan ñu di ko sant bu baax a baax ndax lépp moom la ñu kontaan trop nag ndax itam kuréel gi moom ñi ngi ci mag ñi ci fekk jàppale nañu leen te dañuy doolee sant yàlla daal ndax moom yëngu mënut a ñàkk te ku yënguwul ci li yëngu ca lee kon nag kuy yëngu ci yoonu lislaam di yëngu ci liggéeyu sëñ Touba moom dañuy doolee sant yàlla rek sant goo xam ne amul àpp daal di sant yàlla bu baax. waaw ndeysaan loolu de am ndeysaan soxna si ñu ngi lay sant bu baax a baax loolu moom wér na yëngu moom mënul ñàkk nit faaw mu kër yi kon ndokk yàlla ba ñu yàlla xiiree ci liggéey sëñ bi ànd ak jëma def bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax te di leen gërëm. waaw ñu ngi ziaraat bu baax a baax tey jégaluwaat kon ñu fas yéene ànd ak suñu jeneen jëwriñ ji rek muy Serigne Moustapha Diop ñëpp xamee ko Touba Télévision mu doon jàmbaar bokk ci tout tànk yi gën a jàmbaare ci réew mi suñ borom def mu jóge woon fi demoon ci nekk Angleterre waaye taxul mu yàq dara ci ab doxinam ci xasida yi ak yëngu-yëngam ci mbirum sëñ bi ba saa su xewee fa lay jóge wala mu jaar si fi ànd ak ñun noonu la koy defee bu ñu dee dem France wala ñuy dem feneen fu mën a xew ci luy yëngu ci xasida yi sëñ Moussa jógee Sénégal ànd ak ñun war a dem jëmmali bis bi ñu ko laaj taxawaayam ci bis bi ak yëg-yëgam nan la dundee bis bi daal ba jaral ko lu ne bàyyi yitteem bàyyi ay soxlaam ngir bis bi jag Cheikh Moussa ñu lay laaj sa xalaat ci bis bi. waaw asalaamaaleykum ñoo ngi leen di siyaare waa Maraxi TV yéen ñëpp leen nuyu ñaaral saa borom yokk seenu taxawaay waaw bis bi moom bis bu ñëpp la ndax sëñ bi rek lañ koy defal te sëñ bi lañ fi nekkal te sëñ bi ñun la fi nekkal kon jar na fu ne waaye jóge fa rek ñëw teew ci waaw ndax fii lañ jóge woon dem Angleterre waaye teewul rek pëseel gën jële woon fii rek moom la ñu yóbbu fële waaw bu daati fu mu amee rek moom day daati nekk ci suñu programme moom wax dëgg yàlla ndax sëñ bi doon moo tax ñi di ko def kon pëseel gi bu ñu ñëw daal yëg-yëg gën ci am daal wax dëgg yàlla doy na kiimaan daal dañoo mënewul wax nag ci micro waaye nag dañ ñaan fekk ci ngërëmul sëñ bi yàgg ko fekk ay at yu bëree bëri waaw incha allahu rabbi ñoo ngi ñaanal ñëpp nag tawfiq lu fa waaye fas rek yàlla na ko saa borom saafara képp ku fa nekk te amoo liggéey ñoo ngi koy ñaanal saa borom saafara la lépp képp ku amul yéene te mënoo ñëwit déwén yàlla nga am matuwaay yoo mën a ñëwee barke sëñ Tuubaa di ñaanal ñëpp ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm jërë ngeen jëf di ñaanal Maraxi TV nag yàlla teg ci loxo mu gën a dem ca kanam barke sëñ Tuubaa. ndeysaan Cheikh Moussa ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm xanaa amaatoon beneen laaj bu ndaw rek bu bëggoon a profité bu laajaale waale ndax dañoo li nga wax sànq ne mooy mbirum sëñ bi dañoo gis ne ku ci dugg bañ ñam ko ba comme li nga wax sànq ne la mu saf ko ka macc moo ko xam ndax ku ci dugg ba dund ko benn dund gi pour nga génn ci dugg ci leneen day jafe
loolu daal xaw nañoo jaaxal te mel na ne gone yi léegi jëm nañ ci ak loolu daal ban jàngat nga ci am. waaw loolu moom wax nga ko ci sa biir wax mbiri sëñ bi la mbiri sëñ moom ku sëñ bi woo kenn mun laa tee mën a ñëw boo ca xasee dugg moom boo ci génnee saytaane la ëpp doole waaye sëñ moom ku mu xasu woo woo na la rek waaw yow wax nga ko sa biir wax sëñ moom ku mu soxla bu la woowee dara mënu la ci génn ndax ñu fii ñëpp am jaar-jaar waaw ñun nag dañuy santaat yàlla bu baax ndax tey fii réewum tubaab la yàqu fi yomb na tey ji mën nañoo ñëw mel na neen waaye sant naan bi ndikkee fekk suñuy mag ak suñuy waajur ñi nekk ci loolu rek lan mën a continuer kon daal dañu sant yàlla di ñaan suñu rakk yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi te nekkuñ ci lii ñu jéem cee dugg daal te xam ne lii daal mooy yoon wi daal ndax ku ci nekk sëñ bi doon la dimbali waaw jërëjëf. ndeysaan sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax noonu rek la wax dëgg yàlla nañ ci yàlla xiir boole ñu ci ñooñ sëñ bi ba suñu tuwaay dund ci ba faatu ci dekk ba suñu tuwaay kon yéen ñi nga xam ne yéenay safoo waa Maraxib TV lii lañ jëlee ci kaar bi ci wàccaay la ci ànd ak yéen ci dem gi noonu lañ fas yéene ànd ak yéen itam ca bis ba taxawaay ba ak ya fay xew ba ni wàññeekoo àndaat ak yéen fas yéene noonu dara doon ci ump incha allah rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullah والقلب من دراي بجاه عبد الإيمان لله قال نبيا ربي بما يسره الحسن فجاء بجاه عبد الإيمان لله قال فجاء الحمد لله الكريم لا شريك له وساري يوما رزقنا الملا محمد صلوات الله في أبد عليه في كلام أدعو إلى الله محمد مواهبه لجملة الخلق ما يختار من فرد نجيت جل وما وكرمني تكريما لمن لخذ بريئا رمان واتجالي الخلق رمضاما يغني عن سريما قرآن وخراء هدومة المصطفى عن كل ما صدر ودار من الخفايا من جاده فدا يا مالك الملك يا من جاد الخوادم إرام جميع الورى يا هادي الهدى ما خلنا الخلق من درايم لجال عبد الإيمان لله قد نجا ما خذنا الخلق من درايم لجال عبد الإيمان لله قد نجا ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي